boo bëggee bokk ci tànnee fi gaa yu baax yi del saxal jël gune nga jóg taxaw di julli guddi day tax bu ëllëgee nga mucc ci sawara mucc ci lépp lu ñu ragal bàyyi ba guddi nga jóg julli ñaar rakka moo gën ci yow nga moomoon adduna ak li ci biiram ak doonte daa fekk sax adduna ak li ci biiram am loola njariñ loolu mu ne ngën ji mindeef nee na su bañ doon teg ab coono xeetam wi day farataal ci ñoom julli guddi ndax julli guddi lépp lu yiw ak njariñ ci la nekk daa ànd ak léemu waxoon ne warak xataani yarkaxul insaanu hadis ba dane rakxataani yarkaxuhumal xabdu fi jawfil laylil aaxiri xayrun lahu min addunya wa ma fiha walawla an ashuqa ala ummati la faradtuhuma alayhim aljunaydu ku siiw la ba nee nañu yoon tasawuf buñ ko dee jàngale mu amu yoon ci moom la jaare ibnul qasim ku siiw la ci fiqhu malik dafa mel ne su malik jàllee ci ngiram mi moom moo ci sës ñaar ñi nag gannaaw bañ génne àdduna ku ci nekk waa ju baax dafa gént gis la laaj la waaw ba xam noo def nag foofu ci àllaxira ku ci nekk tontu ne la ngeen gisoon day nu di ko yëngatu ci xeeti gëstu yi xam-xam yooyu nga xam ne day nekk gëstu yu sew a sew ñu di ko tënk di ko leeral ñu ne yooyu day seet nañu seet waaye lañ ca foogoon ci njariñ amu ca la am njariñ dëgg-dëgg daal mooy lan daan def bu guddee mu yeewu jóg julli ay rakka ba tey nee nañu Abu Hanifa gannaaw ba mu génne àdduna dañoo gént gis ko ci ay nelaw ne ko waaw lu la yàlla def mu ne baal na ma ñu ne ko xanaa ci xam-xam bu bari bi la mu ne ah déedéet xam-xam moom daa bari ay sart yu baree bari yoo xam ne bu ci amut néewaana boroom xam-xam ba mucc daanaka daal la ngeen xamoon lépp ma daa ko génne ci xam-xam yu sew a sew yu jana jan bi mu agsee fii daa mel ne ëppand rek la bu ñu sànni mu tasaaroo ay rakk yu ma daa julli daal bu njëlee moom rek moom laa gis mu ëpp njariñ mu ne nag ñoom ñaar ñii ak ñeneen ñi baax ñi mel ne ñoom nga xam ne wuti yàlla dong lañ xamoon ci ñoom bañ fi nekkee su fekkee ñoo mujj wax loolu keneen koo xam ne moom daanaka daa sëggan ci ay caaxaan rek moom nu muy def ak lu muy wax lu néew a néew la ñu gént gis boroom xam-xam bu génn àdduna laaj ko mu ne yàlla jégal na ma ñu ne ko cërum la jégale mu ne xam-xam loolu daal lu néew a néew la ndax xam-xam ci boppam day bari ay sart yi tax kooka jariñu ca bari itam yu ko mën a gàllankoor ba du ca jariñu al Junayd ibnu Muhammad Abul Qasim lañu koy dàkkentale ko ràññu ko woon la lool ci xam-xamu diine ak taxaw ca rawante na ci wàllu tasawuf ñu wax tasawuf moom nee nañu su amee yoon wu ñuy xàll daanaka ci moom la xaw a tàmbalee ñu xam yoon wuñ cey aw ànd naag gaa yu baax yu bare bari rawante na nijaayam ji nga xam ne mooy assariyu assaqati ak alxaaris almuhaasibi ñenn ñu génn àdduna 297 ci gàddaay gi ibnul qasim moom ku ràññe ko ne ci fiqhu malik ba bu ñu ne malik ci ngiram bi rek moom lañu cay teg
ànd naag Malik diir bu yàgg-yàgg bu ëpp fukki at te noonu mu ràññu ko woon ci fiq noonu la ràññu ko woon ci mbaax akuk sàmm nee nañu mi ngi génn àdduna atum 191 su fekkee ne doo di woor bëccëg doo di julli guddi boole ca nag sëgg ci def lu araam kon day na nga fexe ba gaaw rëccu tuub dellu ci lu baax te farlu ca boo ko deful rek boo taxawee bis penc doo am dara ci aw yiw te yaa xañ sa bopp bu fekkee ne da nga di julli ci guddi julli gu yàgg a yàgg yow de bu ëllëgee boo dekkee ba taxaw bis penc da nga bokk ci ñi nga xam ne bis ba day gàtt ci ñoom lool duñu yëg yàggaay ba mbaa dara ca tiiswaag tiit ma ndax hadis ba nee na bis penc li mu yàgg-yàgg am na ñoo xam ne day toll na ci ñoom rek diir bu ñuy jullee julli farata ku gëm yàlla dëgg-dëgg noonu lay gàtte ci moom guddi goo dundal ci tudd yàlla moo xam da nga doon julli moo xam da nga doon jàng alquran mbaa ngay sikkar bu bët setee da ngay mel ne wala sa yaay juree desetoo dara ci bàkkaar day wax yi nga xam ne moo lay yombalal nga julli guddi mu ne bokk na ca ngay néewul sag lekk moom bu baree faaw rek naan bari nelaw bari te kon doo mën a julli guddi ngay néewul sab coono itam ci bëccëg bu fekkee da ngay ab liggéeykat sonn ci bëccëg bi faaw rek bu guddee nga nelaw bu dee ko mënta ñàkk liggéey noonu nag liggéey bi ak jaamu yàlla la ci kaw nag bu rafet ca yéene fas yéene am lu lew ba delloo ko ci yàlla ku mel noonu kuy liggéey ci bëccëg ba sonn itam bu guddee rek say boobu nelaw noppalu waaye nag ku amut liggéey bu muy liggéey ci bëccëg bi bu koy tax a sonn moom na jéema julli ca guddi ga bokk na ci li tax itam nga mën a julli guddi nga fexe ba di néewal def lu yàlla aaye maanaam fexe ba say bakkaar néew nee na ñu sëriñ xali alxawaas yàlla ko yàlla dolli ngërëm dara wax naa ku yëg ci boppam tayel ci julli guddi na seetaat boppam xëy na ñàkkut ay mooy biir yoo xam ne moo ko gàllankoor ni ki ñàkk sellal mbaa rëy mbaa gis boppam mbaa kañaan na gaaw tuub loolu ndax yàlla setal ko ci xeeti bàkkaar yooyu yombalal ko julli guddi te xëyit ba bañ a bari ay soxlay àdduna mu daal lay wax nag bàkkaar yu bari yi ni mu lay xañe taxaw guddi ak bari soxlay àdduna yi ni mu lay xañe ak teewlu boo taxawoon tam di jéema julli bàkkaar yi bu baree day tax xol bi wow du bëgg a jëm ci lu baax su ko defee bàkkaar yi dox digganteem ak sabab yërmande yàlla yi rawantina julli guddi googule li mu waxoon ne bàkkaar day tax xol bi wow dox diggante jaam bi ak sabab yërmande yàlla da ko misaal ci ku ñuy wax Sufyaan ak Tawri muy ku ràññiku ku siiwa siiw nee na daa julli guddi waaye am na juróom weer yoo xam daa tegaloo mënta fexe rek ba julli guddi ndax benn bakkaar dong boo xam ne moom la defoon ñu ne ko ban la mu ne damaa gisoon benn waay muy jooy ma wax ci saa xel ne kii day ngistal rek wax ko ci làmmiñam ci xelam rek la ko wax waaye ku tal ne moom dañ koy jàppi bakkaar lu mu tuuti tuuti mu ne li waral loolu mooy ne lu bon lu ne day ñoddi yeneen yu bon a bon yu bare bare man nga ne aw yu it day ñoddi yeneen yu bare bare mu daal di daaneele ne
aw ay maanaam lu baaxut ak yiw te mooy lu baax bul ci xeeb dara ndax loo ca gis mu tuutee tuuti ba nga xeeb ko it dana la yóbbu ca la baree bari yóbbu la ci la gën a bari lu baaxut soo ko xeebee ba tax nga laal ko dana la ñoddi yóbbu la ci ay wu ko ëpp ay woowee yóbbu la ci weneen ba ay ya gën a bari aw yu itam bu ci xeeb wenn ba ne duma ko def akay def ko rek ndax lum néew néew boo ko defee te yàlla tax da lay ñoddi jëmale ci lu baax loolee jëmale ci leen lu baax bu mucc rek yiwu tuuti woowee ñoddil la ay yiw yu bare mu ne nee nañu ab jaam saa yoo gisee julli mbooloo raw ko rek ñàkkul bakkaar ba mu def ba yàlla natoo ko xañ ko julli mbooloo ga lu mel noonu waxoon nañ ko ci gannaaw nelaw bay gént moom dafa amuk teqale bu dee gént yu baax waaju baax la ko yàllay wan bu dee nitu kese moom mën naa génti caaxaan yooyu rek waaye yàlla moom bu tëddee ba gént amee janaaba sangu farata war ko na ko wóor ne ñekkul bakkaar bu mu def ba yàlla mbugale ko gént googee ba amee janaaba al ihtilaam mooy di nelaw gént génne man yu maanaam mu ne loolu nag ñu bare bari ci saxaaba yi ca guddi xareek Badar ga daloon na leen ñu nelaw gént génne man yu waaye loolu nag bu dee ci ñoom du xeetu bugal dara déedéet teraanga la lu leen yàlla defal akuk laabal ak doon leen dalu xel ak dindi seenu jax-jax yi ndax seytaan nee nañu daa defoon seenu xel ne leen yéen ñu ne yéen ànd ak yonante bi ànd ak yàlla yéen a ngi nii gént amee janaaba amu leen sax ndox mu ngeen di sangoo yàq seeni xel yàlla nag wàcc am ndox ñu amee woon janaaba daal di sangu di ci des tam ku bëgg a jàpp ku bëgg a jëfandiku ba tey suuf sañu nekkoon dafa nooyoon lool ba seen tànk dugg ci biir taw bi tax nag suuf sa dëgër loolu lépp daal lu leen yàlla defal la muy teraanga di xéewal di dindi seeni tiis ak seeni njàqare ku bokkut ak ñoom nag su nelawee génn man yi rek rawante ne muy nitu yàlla mbaa muy ab taalibe buy wut yàlla kon ñàkkut bakkaar bu mu def ba yàlla natoo ko gént ba amee janaaba noonee bakkaar lu mu néew rek mën naa tax ka daa jaamu yàlla du mën a jóg ci guddi gi jaamu yàlla ndax bakkaar baa koy yeew ba du mën a jóg la bi mu nee bakkaar bu ne mën naa tax jaamukatu yàlla bi du mën a julli guddi mu ne la ca raw nag mooy lekk lu araam moom ñu mën a yàq ab xol ba tey ko jaamu yàlla tey ko julli guddi moom dara melu na mooy safaanub lekk lu lew moom boo ko dee jëfandikoo faw rek ngay jëf ju sell ju baax lekk lu lew moom day sellal sa xol jëmale sa xol ci lu baax la yàlla gërëm mu ne nee nañu baraana lekk gu waay lekk te fekk muy lekk gu aay mu daal di koy xañ julli guddi daal koy xañ jiwu rëy ba tey nee na lu bare bari jaam bi xool lu wërta xool rek yàlla xañ ko ca jàng alxuraan xam ne wenn saa sax du ko mën a tiimati di ko jàng di ko xool ci bëtam ndax la mu xool ci bët ya lu araam nga xam ne kon
bakkaar moom yépp mata moyu ndax day xañ jaam bi ak topp ak lu baax di wawal xol ba du bëgg lu baax du ci jëm yi nga xam ne ñoo lay yan ci julli guddi nee na ñoom lay bëgg a wax nii maanaam yi lay sawarloo ci julli guddi nee na moom lay bëgg a wax nii ba ci jëkk mooy nga jàng ci alquran laay yi nga xam ne dañuy wax ngëneelal julli guddi ak hadis yi nga xam dañuy wax ngëneeli julli guddi yooyu boo ko jàngee day tax nga xemmem julli guddi sa yaakaar ci yàlla yaakaar ngëneelam ci boo defee julli guddi googu dal di gën a dolli ko ba tey xol bu set wecc ci coxor mbaa kañaan mbaa xeetu bidaa dana dimbali boroom ci lépp lu baax rawante na julli guddi ndax bu xol bi setul moom da koy daal di xañ ba tey yu baax yu bare bari rawante na julli guddi yene boo bëggee itam boo dee julli guddi ga baax te ràññi ko dangay fexe ba néewal sa soxlay àdduna ndax boo xasee bari yitte àdduna boo jógoon ba taxaw ba julli it sa xel day nekk ci yitte yu bari ya waaye du nekk ci julli ga ngay julli kon nag del jéem a néewal sa yitte àdduna ndax nga mën a julli gu ànd ak teewlu koo xam ne mënuta julli guddi waaye la ko waral nag mooy daa bari ay nelaw kon day fexe ba gannaaw bu jullee timis ba salmal mu baril ay naafilaam gannaaw bu jullee gee itam balaa tëdd baril ay naafilaam ba noppi nag fexe ba teel a yeewu nga xam ne bala ñëw salaatu rek dana fekk mu yeewu ak diir ndegam daal bari na ay nelaw ba du mën a julli guddi bu defee nee ñu ko wax ba noppi na ci boole suba ngoon muy farlu ci lépp lu baax gannaaw julli suba na farlu ci tudd yàlla ak ñaan ak jégglu bu amee wird di ko def bu naafila daganee nag mooy jant bi fenk na ba yëkkati ku lu mat 3 meetar kon su ko neexee baril ay naafila yi julli gannaaw takkusaan it muy ngoon gi bu xasee salmal takkusaan dañuy aaye naafila waaye mën naa baril nag wird yi ak ñaani yeeg yu demee noonu su fekkee ne nag daa amee ngànt loo xam ne mënta julli guddi julli gu yàgg ni ki wéradi kon day jiyam su fekkee mën na sax 4 rakka bu ko xeeb wala sax bu mënee taxaw julli lu tolloog boo doon rat ab gàtt na diir bay gàtte lu toll noonu sax bu ko mënee taxaw julli bu ko xeeb hadis ba moo wax ne kii taxaw di julli bu taxawaay ba gàttoon ba tolloog diir ba ñu rate ab gàtt it teewul rek bu ko xeeb moo tax mu ne ni ko hadis ba indee mu ñaanal nag ki wax hadis bi mu yonante bi yàlla dolli ko ay teraangaam yëgg na sell yaa sub nu Muhaawiya hadisam boobee ne la budda min salaatin bilaylin walaw xalba naaqatin walaw xalba shaatin wa ma kaana baada salaati alxishaa alaaxirati fa huwa min alleyli axrajahu tabaraaniyu fi lmucjami alkabir bu leewante bi dane julli guddi moom lum néew néew mënta ñàkk doon di sax dee toll ne diir bi mën a rate galeem wala ab gàtt itam moom daal mënta ñàkk te mu ne gannaaw julli gee moom lu julli bi naafila rek daal di bokk ci julli guddi mooy gannaaw julli gee moom luñ julli rek ci xeeti naafila mu daal di bokk ci julli guddi su fekkee amee na ngànt ni ki am wéradi goo xam ne taxaw julli lu tolloog 4 rakk sax mbaa lu tolloog
diir ba ñu rat ab gàtt sax mënu ko na jéem ba xam dana mën a julli ñaar rakkam déet ñaar rakka dong dum ko xeeb su ko tawat jàppee ba nga xamee ne taxaw julli ñaar rakk sax mënu ko kon su fekkee mën naa jóg toog na jóg toog bu fekkee mën naa julli gàppuru baax na bu fekkee toog rek la man mu toog nag jublu xibla di ñaan yàlla boroomam di xalaat ci mbirum boroomam waaye bu mu tëdd rek mel ni ab néew na jéem rek toog di tudd yàlla bu mu ko xeeb ku ne man day dama sopp yàlla ba noppi yàlla jaralu ko yàq ay nelawam xam ne bu guddee day nelaw rek waaye du jóg di yàlla boroomam ci julleeg lu ko nuru kon kooku la mu wax amut la muy woote ci ak sopp yàlla du dëgg ndax bu doon dëgg yàlla jaral ko yàq ay nelawam te yàlla waxoon na ko Daawud ne ko ku wax ne sopp nga ma jaral la nga yàq say nelaw waaye ku ma sopp te jaral ma ko yàq ay nelawam kon la mu wax ca sopp ga daa wérut bokk na ci xëtt teggiin jekki-jekki daal di wetti dara ci sharia te fekkul nga peeg mboolem xam-xami sharia ndax yax yi ñëw ci alquran ak hadis dañuy faral di ëmb ay anam yu bare bare nee nañu sharia yàlla ko yaatal manees na ne am na 3 téeméeri yoon ak fukk yoo xam ne yoon wu ca jaam bi jaar rek yàlla dugal ko àjjana su fekkee nag yàlla xamal na la yoon yooyu yëpp nag nga gis loo xam ne jiyoo na ak ñoom nag kon na nga weddi liñ wax mujarradul inkaar maanaam jékki-jékki rek weddi dara di nga dara ci sharia loo xam ne àndoo caag xam gu wér ak yéene ju sell loolu lañ wax ne xëtt teggin la daa tudd al inkaar al mujarradu min an niya ihtirazan xam man qasada bi inkaarihi nusrata shara ñoom dañuy wax ne iyaaka wal mubaadarata ila al inkaar illa ida axatta bi jamihi turuqi sharia wa shariatu jaat ala 10 طريقة ليست منها طريقة يلقى العبد فيها ربه إلا أدخله الجنة فإن كنت عارفا بجميع هذه الطرق فلك الإنكار وإلا فالتسليم أولى لك dogal ngant ge moom mën naa nekk xët teggiin ndax mën naa def lu warta def mbaa mu bàyyi lu waroon a def ba noppi nag rëy ak fonk boppam bañ ko ko wax dara bañ ko ko wàññi dara jaam tax mu daldi lay ne nangam kat nangamatee ma def ko mbaa nangam lee ma wartoon def kat nangama tax ma def ko fekk na wàllu bakkanam dong la waaye ca dëgg-dëgg loolee mu bàyyi te waru koon a bàyyi mënoon na koo def loolee mu def te waru koon a def mënoon na koo bàyyi waaye léegi dana joxe ngànt nag wane ne nangam rek a tax de defuma lee mbaa ma def lee loolu xëtt teggin la nde sax bu fekkee daa am ngànt dëgg-dëgg moom wax ngànt la dara nekku ci moo tax mu tudd mujarradul ihtidaar lima fihi min hazzi nafsi wal kibri wa taskiyati nafsi li baraatiha min an naqs bi xilaafi alxudri gayri almujarrad fa innahu ma'murun bi id tarkuhu mujibun lil xadaawa li anna minhum man ya'tadiru ilayhi axuuhu wala yaqbalu xudra wa axra in lam ya'tadir ilayhi dafa jublu waajtaay woo xam ne seetu ca daray yàlla
daray sharia waaye rek waajtaayu adduna woo xam ne xëy na waaje noona moo xew rek loolu topp wàllu bakkan la te bu ko nitu yàlla defee mbaa ab taalu bi rek mu daal doon xëtt teggin muy góor muy jigéen bu dee jigéen moom daa war a waaj rek waajtaay wu rafet ngir jëkkëram bu dee boroom xam-xam itam mën naa waaj ngir ñu wekk ko bu diglee ñu topp bu aaye ñu bàyyi ak lu mel noonu waaye muy jigéen muy góor jekki-jekki waaj rek waajtaayu adduna moom bu dee nitu yàlla mbaa muy wutu yàlla rek xëtt teggin lañ koy jàppee man labisa tiyaaba zinati li izhaari ni'amati fa huwa mandubun aw li tashabbuhi bi ahli dunya fa makruhun wa lil faxri wal xujbi fa xaraamun ñu ne dañ koy teqale koo xam ne dafa sol yére yi waajtaay ngir sant yàlla mi ko xéewali xéewal googee mel ni kuy topp wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis kon def na lu ñu sopp bu solee nag yére yi waajtaay ngir bëgg a yam ak waa adduna maanaam daal loolaa xew bu ko defut xëy na ñu teg koy baat mbaa lu ko nuru tax rek mu daal di waaje na nit ñi waaje def na lu ñu sib rek yem ci su waajee nag ngir damu ak gis boppam moom mu daal doon xëtt teggin gu ñaawa ñaaw gu jéggi dayo bu dee jigéen juy sàkku ngërëm nag du sañ a waaj lu may rek ngir jëkkëram bu dee génn nag di siyaare ji mbaa muy dem ci luñ yaakaare tuyaaba na xam ne kon du sañ a waaj wenn waajtaay du sañ a xeeñoo xet gu neex su mënta ñàkk day sol rek lu digg doomu loo xam ne duñ ko geesu ngir yamaay ga duñ ko geesu it ngir fooraayu la mu waaje te it na farlu ci sàng lépp yaramam ba mu des xarkanam ba ak tenq ya xarkanam beeg tenq yi moom wax ji gën a wóor ci yoonu Malik moom jigéen ji mën na koo bañ a sàng góor goo xam ne jàmbur la ci moom it mën naa xool kanam nga bu fekkee ragalul ci xool ga jenn fitna te it jubluwul ci xool ga ak bànneexu bokk na ci xëtt teggiin taalibe bi wala nitu yàlla ki li def mel na pexe ngir bëgg a jegeeg buuru àdduna te wàllu ba kanam rek tax su dee nag daa mënta ñàkk dem ca buuru àdduna ba ndax yittee boppam wala yittee keneen loolu kon maslaa la manes na ko xanaa mu moytu rek na muy demee ba na muy dellusee bañ fee jege dara lu aay bu demee ci kër buur ba itam bañ jëflanteeg moom genn jëflante goo xam ne yoon da koy aaye bokk na ci xëtti teggiin taalibe bi wala nitug yàlla ki di woote ay maqaama di woote ay karaama ki xarbaax nee nañu sax bu wootee maqaama boo xam ne àggagu ca yàlla te ko koy xañ faw du ci àgg mukk su wootee it feeñal maqaama wala karaama goo xam ne fekk na sax mu àgg ca waaye nag amutoon ci yàlla ndigalul feeñal ga loolu kon xëtt teggin lay doon te it yàlla mën naa nangu lam ko mayoon ndax xëtt gi mu xëtt teggin kon nag nitug yàlla wala taalibu dëgg-dëgg nay moytu feeñal sax maqaama boo xam ne àgg na ca te joxuñu ko ndigalul feeñal ga jubluwu ci itam yëkkati shariha su ko yàlla digalee feeñal ga nag
kon loolaay digal la bu jëfe ko woote maqaama te du dëgg daal ak weddi maqaamay keneen bokk na ci andi mujj gu ñaaw taalibe dëgg-dëgg wala nitug yàlla moom sañutu jaamu yàlla lu may rek xam nga mu xam ne yàlla day jëmm ju sell ji yelloo ñu jaamu ko waaye sañutu jaamu ngir ragal sawara mbaa ngir bëgg àjjana wala ngir yàlla may ko genn karaama mbaa di ko boole ci wali yu mag yaa mag